ñaari mbër yaa ngi doon ci géew bi Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 grand combat de la soirée Gaston Production la ilaha illallah arbitre ngi wax ak ñoom bu rewa dem na kën waxu mag dem daaj daali wa bag war mbaam ay waay lu waay doon jaay tey bu lamb Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 arbitre ngi wax ak ñoom Ada Fass moo ñu wan ginnaaw la ilaha illallah arbitre ngi wax ak ñoom Ada Ndakaaru Lac de Guiers arbitre ngi wax ak ñoom arbitre ngi consulté juge bi nee na pare ngeen Ada taxawal arbitre sifflé na vendredi 4 avril 2025 bi ci arène nationale Ada Fass Lac de Guiers dañ ko teel la ilaha illallah Fallou 18h07 lañ ko sifflé Lac de Guiers Ada Fass demee nañ ca lang la ilaha illallah tey bi combat le combat de tous les dangers la ilaha illallah lang lay bëre day waxo woon ñoon lii Ada Lac de Guiers la ilaha illallah ay waay lii lan la bu génnee ñu avertir ko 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 sëñ Fallou bu génnee ñu avertir ko Lac même na Lac même na la nga gis jiital tànk càmmoñ Ada Fass tànk ndeyjoor la ilaha illallah Lac de Guiers Ada Fass tey bi combat Lac de Guiers dafa jël initiative tey sëñ Fallou dafa war a ñëw la ilaha illallah Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 ñu ngi lay toog dara amagul Lac même na bëgg a dem Lac même na ay waay Lac de Guiers Ada Fass Lac nga koy cadré Lac nga koy cadré Lac dem na Lac door na Lac dafa bëgg a diriger combat bi arbitre nee na ngeen bëre arbitre nee na contact day jeex wala damay ragal mu nekk benn song ay waay lii lan la Ada lang lay bëre Ada ngi mépp fa la jëm Ada Fass cey bi combat Fallou fa la jëm Ada da ko bëgg a jumloo Ada Fass Lac de Guiers cey bi combat Lac ngi dem Lac day tëb cey bi combat jàppante nañ ay loxo Ada Fass a ngi reculé ñu noonu ñoom ñaar ak Ada Fass day songu tànk yi jege woon te nañ loxo yi jege woon te nañ ndax Ada Fass day songu ay waay waa du génn saako yi waay tànk yi jege woon te nañ waay léegi dara am waay loxo yi jege woon te nañ waay léegi dara am ndax Ada Fass day jël tànk la dëgër lii xew Ada Fass la dëgër Ada Fass ak la dëgër
cey bi combat Lac door na Ada Faye Ada jël na ko Lac bañ na Ada jël na ko Lac bañ na la ilaha illallah ay waay bi combat Lac de Guiers mu ngi jàpp Ada ngi jéem a mot caxabal na ko caxabal na ko caxabal na ko Ada caxabal na ko Lac a ngi door luy xew lu xew lu xew lu xew lu xew VAR lañ jëm VAR lañ jëm mais Ada champion la de la ilaha illallah VAR lañ jëm la ilaha illallah ay bi combat la ilaha illallah la ilaha illallah Korof Lac de Guiers am na doole de ñu ngay waxtaan Lac de Guiers yëngal na stade bi Sëñ Fallou Lac de Guiers yëngal na stade bi Lac de Guiers yëngal na stade bi bi mu jugee ñëpp a jóg bu mu ñëwee ñëpp a jóg nañ Lac de Guiers a ngi noonu Lac de Guiers bi ma gis Lac de Guiers bi ma daan gis ak bi ma dul gisul woon bokkul bi ma gisoon contre mook Siteu ak bi ma gis tey bokkul bari na Lac de Guiers bu sawar Lac de Guiers buy daw Lac de Guiers bu nekk en forme am na lu mu wax de
am na lu mu wax de am na lu muy wax de Lac de Guiers am na lu muy def de am na lu mu bëgg a def de géew ba la jëm mais am na ku nekk ci géew bi am na ku fa ne dañuy bañ télescopage ndeysaan Lac de Guiers mi ah kaful Lac de Guiers mi ah ki ma gis kan la oh waa ji lan la Lac de Guiers mi kaful de Lac de Guiers mi Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan Lac de Guiers a ngi noonu si suuf ngeen mel ne da see def benn club teg na ci benn tubay bu maro waaye ki muy waxtaan ak Aliou Seye la doomu ndeyam la lay waxtaanal ndeysaan voilà moo tax may la nag ADH dinañ ko duma tànk du moins de seconde nag bu demee moom 5 minutes damay ñibbi. père ñëw nga tey loolu muy wane. waaw ñëppay ñëw wuyu ko nag parce que tey bisu ndam la ak ci réewu alxuraan bisu ndam la ñoo ko fa am. dëgg bi géewaay mooy daw suñu yaram ñoo ko fa am dañ koy jël nii du moins de seconde nag 5 minutes damay jël instant. 5 minutes ma ñibbi. père boo mel léegi noonu. père boo mel léegi noonu ndeysaan. ndeysaan père Mouhamed Ali Babacar moo toog ci jumukaay li noonu. waaw moom mooy manager am ndeysaan yor xale yi nekk écurie Waalo moom xam na waa Fass mi nekk nag waa Fass. ndeysaan yàgg na muy champion ndeysaan moo xoolal moo tax jara sama yaram dafa daw xale yi ñoom ñëpp fii la ñuy mujjee ëllëg wallaay dëgg la jëm mag ndeysaan waaw père yi noonu ndeysaan père Mohamed Ali ndeysaan moo ngi doon toog yor course gi di ñaan yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam amiin yaa rabbi ndeysaan mu yàgg ñëw jëmmal ndeysaan champion ngi nii ndeysaan lamba ngi noonu laga ngi noonu toujours égal à lui-même sérénité champion baa ngi noonu Lac de Guiers numéro 2 ndeysaan waaw Alioune Seye 2 ànd ak Alioune Seye numéro 2 borom dóor bu daan yi waaw ndeysaan champion baa ngi noonu Lac de Guiers waaye du foofu mobile nag Babacar waaw li ma jàpp ci mooy def laaj loolu nag wax naa am lu muy teg waaw mais moom day liggéey Lac de Guiers day liggéey macha allah jara Lac de Guiers heure bu ñëwee nga xam ne mu ngi ci état nee na li muy rëcc mooy poids bi mu indi woon combat bi mu ci diggante si moo tax mu wàññi ko nii daf ko wàññi ndeysaan
ndeysaan champion la waa jaa ngi noonu mu ngi noonu boo fàttali ko kalaaf ba rek nga xam ne champion la champion la Gaston Mbengue moo tëggul kalaaf ba ndeysaan jarawaay daan fa Tafatin ndeysaan dem final daan fa Zof Taka jàllale ndeysaan daan fa Issa Pouye ndeysaan moom la dëggee numéro 2 xoolal diggante mag Yékini fa laa bëggoon ñëw ndeysaan Alioune Seye Ngok loolu yàggul doomu ndeyam Macha ngi noonu Macha Pereira Macha ngi noonu waa écrit waalo ñu ngi noonu Amal Kajoor baa ngi noonu ndeysaan Macha cey lamb ndeysaan Bamba Ngok jara ay nag dañuy entraîné bu dégg ah waaw foofu ñu réewuñu lamb kenn du ko fooyee Macha ngi noonu ndeysaan la tegeer dafa désiré dafa désiré jara dafa désiré jara laa ilaha illallah laga ngoy xool fas kanam gi laa ilaha illallah waaye li des bareetul Ada Fass mi ngi noonu dugg si na dina ndeysaan waa noonu la dafa bëri biri ndeysaan la dëgg rek xool tribune bi combat bi mooy dugg si la boole gi ci la boole la dëgg maa la ko wax c'est le combat de tous les dangers c'est le combat pour se relancer c'est le relancement wallaay dëgg la ndeysaan mi ngi noonu yor benn ngam Alioune Seye Ngok Alioune Seye noonu ndeysaan borom waalo le vainqueur de Zof moom Alioune Seye numéro 2 le vainqueur de Issa Pouye moom Alioune Seye numéro 2 ndeysaan